yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent bu mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi. kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la bàyyeek mbokk yi internet yi lay suivre saay su nekk ngir mën a jëriñu ci sa xam-xam bi ngay génne jëm ci wàllum gàncax ak lu ni mel. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu sama borom garab bi ñuy waxtaane mooy bés du ñàkk ba tey ci wolof la te mooy li mag ñi di wax ne bés ni ci bés yi boo ko waxee xale mu jàppee ko bésu xeet ñu firiwut loolu de moo tax garab yi tudd bés du ñàkk lan moo undu bés du ñàkk mooy moom it daf di farata nit ki yor ko ci këram parce que booy wër garab buy def traitement cancer donc yem ci moom ci loolu dong lay dox moom doxul ci hépatique B doxul ci ndoxu siti doxul ci bopp bi métti doxul ci biir bi métti lépp lu jëm concerné wàllu foie wala xol ci lay dox man na sponsor tamit wàllu estomac mais moom it li ko composé ci ay garab yëpp weesuwul doomu taalu daara ngeeru fajar béeru timis waso soru tàkkusaan ñeent yi dong ñoo ko composé béer waswasoor ngeer ak doomu taalu daara nee naa leen fii ba tàyyi yàlla xam na médecin yi buñ defoon gëstu ci ngeer dong man ci faj cancer ñëpp te kenn du sonnati ngeer kese laa wax waaye dama jàpp ne réewu sunu gaal yàlla jox na la ñu ne nag gëstu yi moo des lu bari te bëgg a gàññe nag yenn plateau yi mën naa lii baax na de mais fexe ba maîtriser gàncax farata la bokk de kii mooy bés du ñàkk lépp lu concerné wàllu xol wala foie ci loolu rek lay dox moom boo xoolee kee dafa ñuul kii ñuulut boo xoolee li ko composé moo tax béer bi moo ci nekk ngeer bi moo ci nekk doomu taalu daara bi moo ci nekk bu neexee nit ki lem la koy boole bu neexul nit du ko boole lem dinañ ko wax ni mu koy jëfandikoo mais bàyyi la xel ne yii ma la jox yi yëpp amu ci benn boo xam ne
nit ki mën nga ñëw rek tey jëfandikoo ko parce que man amul benn garab bu may jox nit ki du ma ko consulter ba noppi bu fekkee dafa yem rek ci wàllu cancer ma gis ne dara raxu ci traitement la lay defal nga dem mais bu dee dafa rax faw ñu yóbbu la nga dem sangu ba noppi soo ko ñëw jël ci traitement yi moo tax parfois nit jaaw wala sax entre traitement ak sangat yi traitement à part boppam la ci partie 2 yi lañ bokk mais soo jaarul partie 1 mun a dem partie 2 mais bés du ñàkk ci loolu rek lay dox cancer rek lay dox ak lépp lu concerné ci wàllu foie xaaral ko day di fay comme niñ ko miin di waxee rek saay su àddoo jëm ci domaine am te muy wàllum faj yaakaar naa ñi koy déglu ñëpp jàngat wu yaatu lañ ci am ak xol yu féex ndax gëm ne li muy wax lu mu xam la waaye tamit lu mu jàng la noonee la ñuy daal di def di leen jox dig daje ak seen beneen numéro ba ëllëg incha allah. sababu lu leen yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 602 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi